Ouais. Opération Korite avec, je suis venu à l'armée. Guinée, je suis content. Je suis venu à l'armée. Bonja bari wa ñew leen way bari ndaysan xew rek mo neex xew mo neex mbaaw aja wacc leen ci suuf wacc leen ndaysan parti di moone baangi ni maangi sama pré démarrage nek sama démarrage deug manam gina li la len patché fekk re nak li la téy bari bul dem fé dima waxal nan jarga fulay ni bu ko défé ñoon ñu suñu gina dañu wara aldé ñom seen gina nak ndaw yaay ndé donc li la bi aja ana ki bi gay ki sax é dama ci ni ki bi way fekk lé indi ki bi gaw indi way non dañ koy dajé ki nang la parce que ñom dañ cey def ki sen ki bi sak day am sécurité quoi ay nak ñom ñu ay so Balla degluma Balla sama ginar yima duggal ñu def 64 jours ba tay mënuma dépasser phase croissance ni lañ tollu ko may kiro dama yënu na sa poulailler légui sa ginar yi 24 jours lañ am tay amna yo xamanteni ko ay wakki bolbo ay ngeen di ginar kar lo li sa sék la band kar ma sha Allah Balla wax na ma sen secret la dimbal leen ma yow lan ngay démé ñun boko ñun concurrent ñun ñu lay wax suñu secret han Pep Guardiola buy dem day wax kar kar de lay footballé lama yoron yeb duggal nako ci poulay xam nga lamoy sen problème bima la gifé nga nan nga jang élevage ak sol sa costume di jaay dang lami dama la baye ci biir mo ci premier concurrent ko deglu tay xol fay ginaaw tay ginaaw ñok ba nga judd paléolithique te maguñ croissance sa mënuma fa dugg dimbali ma Balla tay ji suma nexé man damay tak sa biir def la lu metti bul xol lol xol sa ginaaw ay mala lañ dimbali ma rek bu ko deglu de han nga top ñaari ma yoy rek di VMD lu Sof. Ya sof. Mayko. Lan koy may? Non mayko mosal ko rek mu dem. War nga ko jappal. Mosal ko. Waxale ma sa secret. Li la sax. Mosal ko. Jargo volay. Jaru neexal. Ah gayen. Ah kon li may jargo volay. Allah demal xolama mbokk ba di fulfulale ay da xolal goubi xolal bi dolli ko boña yow tamit dolli ko xolama bi xet aliment demal grand moulet dakar de bu mopp jugge fi fala jëm demal falay falan wax yaay sam papa yaay sam toto sam la dé Yo ñu fay la dem len on a assez rigolé hein dem len ma nga joxal ma ginaay nek fele na ak benen ami bi ay ja ay way ma dan dimbali may dimbali waat